salaamaaleykum mbokkum jullit mi. noo ngi lay baaxe ni ñu war a rendee ndax rendi lu mat a bàyyi xel la ndax am na noo koy defee rek mën naa médd kon nag dañ ko war a jàng wala nga laaj ko ñu ko xam bañ leeral la ko li ci gën nag nga jubale ko xibla penku tërale ko wetuk càmmooyam moom la ngay rendi fam nag nopp bi féete kaw muy nopp nday joram ñoddi ko ba fa nopp ba yam foofu mooy nattukaay bi foofu ngay teg paaka ba wax bismillahi allahu akbar wala bismillahi wallahu akbar daal di wax ci sam xel ne parce que maa yéenee rendi gàtt bi wala la ngay rendi ngir daganal yàpp bi mën koo jariñoo ci rendi gii ma koy rendi loolu nga yéene ci sam xel daal di dawal nag paaka ba ñaari siddiit yu mag ya ak buli gi lépp dagg boo bombee paaka ba nag ba deret ji génn nga wax allahu akbar boo teggee sa loxo nag nga daal di wax rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim boo dawalee paaka ba siddiit yi tàmbalee dagg mu teggi ko kon suñu ko ci gaawee delloo dis na ko lekk bu ñu ko yeexee delloo nag te lor waralu ko kon kenn du ko lekk te na nga bañ a tàggale baat ba mu tàggoo xanaa mu wër ko rek wet gu ne ba mu wóor la siddiit dagg na bëli ga dagg na waaye doo ko tàggale complètement bu ko defee nag buñ tàggaloo it du ko tee dagan waaye bëgguñ ko defee noonu loolu dafa mat a xam ci rendi bu dee ganaar nag war naa wërale paaka ba ca gannaaw ak ca kanam ba siddiit yi sew yëpp dagg waaye moom it bëgguñ mu tàggale baat ba complètement loolu lu mat a xam la rendi nag ab jullit moo koy def waaye it ab dof du ko def ko amum xel moo koy def